ba tay li nu mag ñi waxoon rek bi ku tedd ki ñëwee fii yaanu gën a xam gouverneur da doon def bis bu nekk bu 14h30 jotee sëñ bi da daan jóge fii dem ba ca kër gee mu nekkoon di dem di signé ji ba mag ñi mitit ko lool mitlu ko ni buñ ko mënaloon dara du dellu si waaye kon ñoom ñi mu nga xam ne fuñ toll moo leen fa àggale ñoom lañ yeb ndege sëñ bi dégg na seen xol dañoo bëggoon bu sëñ bi demaatee rek ñu wutu ko fa dem jaxase foofa sëriñ bi ñëw woolu ña ko doon wax ba ñëw mu leen ana lu ngeen di ni sër ñu ne mu leen li ngeen di xalaat laa wax xam naa ñu dar seen gémmañ ne kuy dégg xalaat mu leen li ngeen di xalaat ñu ne ko dañoo bëggoon bu la wootee fee soo dikkee rek ñu wuutu la fa dem yàqate foofa ndax nun ñii la yeb sëriñ bi ni leen déedéet li ma doon def àgg na ba noppi saa borom daf maa xamal ni ñoom ñii maa ak ñoom daa am lu des loolu lay waajal gis ngeen jéego yi may dem di seña ji ñëw mooy tax boo liggéey maa ak ñoom buñ fi nekkatul ku leen di wuutu sama waa kër ko fi teg kon alhamdulilah rabbil alamin ñuy sant yàlla baax sëriñ bi Serigne Moustapha mu ni bismillahi rahmani rahim assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yéen mbokk yi fi teew yépp Serigne Ahmadou dafa wax ni mi ngi sant yàlla bu baax di santale Serigne Moustapha boromam mi ko bind soo ko sant Serigne Mouhamadou Moustapha ci boole gi mu ko boole ci Serigne bi mu wax ni jataay bi xolam sedd na ci guy lam ci bëggoon lépp it am na ko loola mooy lan lu muy def lu ne tege ci ndigal ak yéene ba lam ci bëgg di ko sàkkul boppam di ko sàkkul mbooleem jullit ñi ak murid yi saa borom defal ko ko ci mel na ni nag loola am na yaakaar ci ni am na ko ngir lim dëgërloo ndax li mu dëgërloo moo di lu mu mën a def jàppale Cheikh Mohamadou Moustapha ci jëmmi Serigne Touba ji moo tax mu di ko def mu ànd ak njaboot gi mu seqal Cheikh Mohamadou Moustapha ngir fas yéene liggéeyal Cheikh Mohamadou Moustapha ci kër gi waaye mënu koo def nag sañu ko itam te amu ci ndigal te yow la yàlla dogal ngay jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf tey loolu nag paseefub sa wayjuru baax wa ak xam gu mu xam kuy Serigne Touba moo la may jataay bi tey mu wax ni xolam sedd na lool ngir lépp lu ñuy tàmbali l'islam jëme ko ci Serigne Touba soo ko teewee loola la ca borom bëgg am na ko ngir yow ay Serigne Touba tey te loolu kenn natable wu ko Serigne bi wax ni sag yaatal ak sag mën a jokkale ak sag mën a bennoo ci lépp ci kër yépp ak diine jëpp gis na ko yëg na ko te tàmbali woo ko bi nga toogee fii tey tàmbali nga ko lu yàgg teeg si woo ci jataay bi luñu mësa sóob suñu geesoo rek seen sa loxo ca biir nga ànd ko ak ñoom kon soo toogee fii tey di jëmmi Serigne Touba mi ngi lay seedeel ni di seedeel njaboot gépp ak ku fi teew jëmmi Cheikh Mohamadou Moustapha ak njabootam ñu ngi ci say loxo loo digle ci lañ fas yéene nekk looy tere fas nañ yéene duñ ca jaar ñu ngi ñaan nag ci borom pàkk bi ci dara jaam ak digganteem ak yonent bi loo fi bëgg a toog ngir liggéeyal sa borom ak liggéeyal sa mam ak liggéeyal sa wajur yi yàlla na la ko yàlla defal te defal nu ko nang ko bëgge mi ngi seedeel ñëppit ne sant na Cheikh Mohamadou Moustapha mi ngir li nit ñi daan wax naan Maguy Bass Serigne Moustapha doxal na ko diggam ak moom ngir Serigne Mohamadou Moustapha magut woon Serigne Bassirou rek waaye buñ ne Maguy Bass rek ñëpp xam ne Serigne Bassirou Serigne Moustapha mi nekk seen kanam nag di seen mag di seen kilifa di seenub Serigne di royuwaay gis nañ ni mu leen téye ak ni mu leen jàppale mi ngi lay seedeel ni gërëm na ko sant na ko mi ngi ñaan ci barke Cheikh Mohamadou Moustapha saa borom defal ko fan wu gudd
té mo and ko ko wër ba am yéene jim am ba am yéene jim am ci liggéeyal la yow mi ci liggéeyal la yow mi liggéeyal maam bu baax jëm liggéeyal maamam ju baax ja ci njabot gi ak diiné ji ak diiné ji ak yoon wi ak yoon wi yalla nako yalla matalel nam ko bëgge mi ngi lay sédel ni njabot gi mu sékkal cheikh moustapha cheikh mamadou moustapha té magam yi di séni wajur ñok seen doom yi ñu andal di serigne moustapha mi ngi lay sédel ni nangul nañ ko déggal nañ ko lum wax lañ wax lum waxul waxuñuko kon nak yow mi fi ne té lo sédé mo ag dana la ko sédel Serigne bi neena nun njabot gi té yaakar serigne touba mi ngi nuy yeggal ni kër gi kër serigne touba go xamné serigne touba ko sanc ci ay natou akitis waye la taxone mu nanguko té don ko def lepp tek nañ ci sunu bët mi ngi ci sunu loxo mu wax ni képp ko xamné samam dana jël ci ndigal ci kër gi di liggéey di fi indi mi ngi lay yeggal ni bëgg na yéssal kër gi té bëgg na ñëpp duggal ci sen loxo gennewul kenn berut kenn ñonkam luwul kenn ñewruut kenn képp ko xamné buñ la né yoxoss ci bambel cheikh ahmadou khadim nga fa yaakar serigne bi néna wonala ngir nga ñew jappalé ko ci liggéey bi ngir woor nako ni su kër gi yéssé réew mi dana yéss adina bi dana yéss ngir kër la go xamné diirub li serigne touba nek ci aduna fi la moussa am fukki at ak juroom yum ko gennul ne fi di liggéeyal borom yonent bi diko fekk sun borom di yonni jibril ci mom muy digal nit ñi ak di len téré kër gi la mu jëfanaan ci aduna dem fe mu nek ci touba kon yéssal gi ak defar gi lu war la mu sakku ci yow mi nga xamni yaay jëmi serigne bi nga may ko ci ndigal mu and ko ak mbolo mi te jotali ko ñepp nak bayiwul kenn kenn ku ne duggal ci loxom serigne touba nak dafa wax ni kuma defal lo man ma defal la lo manut kuma defal lo man ak lo manut ma defal la lo jomb kuma lebal taxaf sow mo fayela nak wudul fer kuma lebal kër ma fayela guddi kon serigne bangi nonu lu ci way def sa bop nga ko defal serigne bi nga ko defal defaloko mom mi tok day jawriñu kër gi rek te war ko yéssalat diko fatali mbolo mi waye mi ngi ci wo ñep gor jigen mak ak ndaw bayiwul kenn gouverneur yow mi fi tok serigne bangi lay nuyu dila jotali ab nuyu ci sa kilifa dila yeggal ni nang ko yeggalal sa kilifa niko kër gi serigne touba momon ming koy yéssal luko ci way jox ak foko joxe mu defal la ko ci ak ko meuna don ak fu meuna bayiko mi ngi sant ñep di gërëm ñep di soñu ñep serigne bara nun talibé sunu xol sedd na ci yow lol ngir wayef nga lol ngir wayef